su fekkee li ñuy def neex na la soo seetaanee ba noppi bësal sem te bul fàttee bës s'abonner nga bës tous cloche notification bi lu lay jariñ rek. ne dafa amoon koo xam ne mag la mu kàllaf la xam naa jamonoy nawet la nee na mu gàddu mbuusam gàddu yetam di dox ba ci wetu benn tool mu jàdd fa tool ba fekk fa génn benn waay joo xam ne daal moroomam doomam la muy bay xam naa mag la itam nag ndax am na lu war a mat fanweeri at moom kooku waaye nag mu nekk nag koo xam ne ca dëkk ba dañ koo weg lool boroomas tuut la boroom juddu la ku ñu xam la xam ay waajuram boroom ab yar la itam ñu bari respecté ko ca dëkk ba nga xam ne la muy nekk xale mooy boroom dëkk bi góor gi daal di agsi nuyoog moom jàmm santeeg moom ne ko dama doon ñaan ndox de ku ma ko mën a may mu daal di tànk ndox may ko mu nan ba noppi góor gi ne ko dama laa bëgg a dénk ñetti kàddu nag bala maa dem bëgg nga bàyyi xel kàddu yi bi ci jëkk mooy sa teraanga bul koy bàyyi ginnaaw mu ne ko waaw mu ne ko sa njël bul koy bàyyi ci loxoy jigéen mu ne ko waaw mu ne ko wax juñ la boole bu ciy duggati mu ne ko waaw mu ne wërëñ góor gi dem ñu nekkoon ak moom ne ko waaw góor gi doon wax ak yow moom mu ne ak góor gi day ñëw na wax ay waxam rek am na daal ay baat yu ma wax ay wax man daanaka jàpp ma ko sax wax dëgg bu wér ndax di yi ma doon wax ma weesu naa foofu ñu bàyyi ba teg ci lu man ñaari at ba ñetti at moom mbooloom yokku na surga yi bari nañu yàlla dogal ñu nekkaat ca tool yi nekkaat fa ñu nekkoon di liggéey ba boori ñetti waxtu maanaam 3 heures dañ daan indi añ nag ba nee ba 3 heures añ bi dikkul góor gi nag mënatul a xool surga yi mu daal di wëlbatiku ñëw ci dëkk bi ne day gàttandu si añ bi mu dikkee bay jub kër gi dajeeg ndaw si ak loxoy neenam am jabar ji mu ne ko waa yow ana añ bi mu ne ko añum la danga fa bàyyi woon dépasse maanaam bàyyi woo fa njël mu ne ko bàyyi ma fa njël xëy ci kër ga waxuma ko ba nëgëni si daal di wëlbatiku ne léegi lii rus na ko waxee daal di séen nag mbooloo mu bari ndekete foofa mu jëm dafa am ngént lu fa am keroog mu ne nag na ñëw ca ngént la bu dikkee wax ñu tibbal ko fa bool yóbbul ko ca surga ya ndax rus naa dellu ca kër ga ba mu dikkee nag nuyoo ñu xaw koo négligé ña nga fa fekk nag ab waxtaankat ca néeg ba ma ngay waxtaan bay waxtaane naan gis nga sunu dëkk bi kii nga xam ne moo ko yore way gi nekk ci moom ak fulla gi ak mbaax gi di ko tagg daal di ko kañ di ko tagg di ko kañ ba wax ci moom wax joo xam ne wax ji ëpp na mu jékki-jékki ne ko loolu yi nga wax de wax dëgg nekkul ci moom li tax na xamuñu ko mooy dafa sol yëre liggéeyukaayam maanaam soluwul te ku mën a solo la waaye nag comme dafa jóge ci ay tool rek ñëw ba mu waxee lool nag ne ko nag loolu yi nga wax de wax dëgg yàlla kooka day baax na waaye li nga wax nag ëpp na nekkul ci moom de maanaam mel ni rek gis nga nit ñi de dañuy jëy nit da ngay mën a faj bopp ñu gaatee ko moom jàngal joo ko yót mu faju lu mel noonu la. gis nga maam Thierno bi mu waxee loolu nag daal ne na nga xam ne nag loolu nga wax nag moom wax dëgg kooku baax na waaye loolu nekkul ci moom te kii doon waxtaan itam ñam doon waxtaan gëm ko dañu daal di amuñu seetlu daal di jàpp nag waa ji te mooy borom dëkk bi dóor ko dóor yu metti pamte ko ba génne ko kër ga mu génn dem ba ca ginnaaw kër ga ci genn garab nag mu toog fa métit wi jàpp na ko sonn di xalaat ne tuuti góor ga ko waxoon loola mel ni dëppaat na fa mu demoon te diggante mat na ay at sol la mu soloon gàddu la mu gàddoon fekkaat ko ca kër garab ga mu toog mu ne ko li ma la waxoon lépp day defoo ci dara waaye man waxi mag laa la waxoon te waxi mag weddi gis waxoon naa la ne la sa teraanga bul koy bàyyi ginnaaw sa njël bul koy bàyyi ci loxol jigéen wax duñ la boole bu ci dugg ñett yëpp def nga ko sa njël bàyyi ci loxoy jigéen moo tax nga xëy ci kër ga dépasse bi jeex te xamoo ko da ngaa bàyyi woon sa njël ci loxoy jigéen sa teraanga bul koy bàyyi ginnaaw yére yu baax yi ñu la xam del grand mbubb yi nga daan sol ak sa maxtume sa jàllaa bii boo ko soloon tey waa dëkk ba dañ laa gëm laa tax ñuy waxtaane sag baax ka doon wax bëgg la ak gëm laa tax mu doon ko wax kon bu xamoon ne yow du la dóor waaye da ngaa bàyyi sa teraanga ginnaaw sol col gu woyof dem ciw xew wax duñ la bu ci dugg la nga soloon la muy woyof boo duggutoon seen wax joojee itam duñ la dóor waaye na gis nga ko ñett yi ma la waxoon lépp defoo ko te waxi mag weddi gis